gannaaw ba ñu leen safoo ziar leen ñu topp suñu site bu mag bii di Rewmi Média day ñëwaat ak yéen jukkil leen li gën a fës ci xibaar yi. dañu koy dooree ak ajuma gu nar a tàng tey jii ci réewum Sénégal rawatina ñi nga xamante ne ñoo di manifestants yi ñoom nag woote nañ grand manifestation pacifique fii nga xamante ne si moo di ci réew mi képp koo xamante ne si rek bu xëyee na sol lu weex tàll génn ci mbedd yi ñëpp xam ne am na lu leen naqari muy toxal nga xamante ne ñu ngi koy toxal élection présidentielle atum 2024 yi nga xamante ne ci dañu nekk moom mi nga xamante ne si nag moo di Macky Sall toxal googee mu mel ne kon ñu koy bañ ñu ngi gën a yaatu ndax ñi nga xamante ne si ñoo di ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi nee nañu tey jii bu ñu jàngalee ba fukki waxtu jot ci suba danañ dagg njàngale mi grève ne ñëpp ñoom ñi nga xam ñoo di jàngalekat yi nag ñoo nar a def loolee ba pare tamit am li nga xamante ne si moo di grève nationale maanaam dootuñu demati foofee ci école yi naqaru li nga xamante ne si moo am fii ci réewum Sénégal waaye tamit bu ñoom bu tamit boo génnee ci ñooñu dañuy dem ci ñi nga xamante ne si ñoo di politique ba léegi waaye ñi nga xamante ne si moo ki nga xamante ne si moo di Anta Babacar Ngom moom génn na di wax tamit ne ñëpp génn solo yu weex ñu mars naqaro li nga xamante ne si mooy toxalum élection yi ak li nga xamante ne si mooy tànnu yaama neex gi moom mi nga xamante ne moo di Anta Babacar Ngom nag génn na daal ci ki nga xam ne moo di kaw Macky Sall waxoon ne ko na mënoon naa dem comme ni ñi fi jiitu demee woon ko ci mel ne Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ñoom ñi nga xamante ne si dem wu rafet lañ demee fii ci réew mi moom mi nga xam ne moo di Macky Sall nag mënoon naa dem ndànk moom mi nga xamante ne si moo nekk fii ci réew mi nekk seen président amaloon élection yi ci le 25 bii di ñëw moo nag fee bàyyi dem ni comme ni ko ay moromam defee waaye keneen koo xamante ne mi ngi jàppal tànk ki nga xam ne moo di Macky Sall di Abdoulaye Diouf Sarr mu nekkoon fi ancien ministre de la santé moom mi nga xam ne moo di Diouf Sarr nag nee na élection yi mënuñu ko def ci li nga xamante ne si moo di 25 février bi ndax ki nga xam ne ñëpp gis nañ li nga xamante ne si moo am ci réew mi ba tax na diggante bi mënuñu si woon a def moom mi nga xamante ne moo Abdoulaye Diouf Sarr nag nee na Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ne si waa APR ak ñi nga xamante ne si ñoo di waa PDS li nga xamante ne si gis nañ ko moo di élection yoo xamante ne mënu fee am moo tax ñu ànd lëkkaloo fas yéene dàqaat élection yi loolu rek mooy démocratie moom mi nga xamante ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr nag moo yëkkati kaddu yooyee jëme ko ci ki nga xamante ne si moo di Macky Sall moom mi nga xamante ne si moo di Abdoulaye Diouf Sarr waaye tey jii boo sàgganoon danaa doon ajuma ko xamante daa tàng lool ci réew mi ndax manifestation yooyu nga xamante ne ñu ngi koy woote waaye tamit woote wax beneen manifestation boo xamante ne si talaata bii di ñëw ne doon ñu wàcc ci mbedd yi ñëpp wàcc ñi nga xamante ne si patriote lañ bëgg réew mi nee na ñëpp la ñu woo ñu wàcc ci nga xamante ne si moo di terrain bi manifester ba nga xamante ne moo di Macky Sall di wàcc di ci décision boobu nga xamante ne si moom la jëloon yéen ñi nga xamante ne si kon yéen ñuy suivre suñu site mag bi di Rewmi Média comme ni leen ko di waxee bu ne fàtte partage te abonné dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim dañ ko mën ci jot ci daar bi